أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yàlla subhanahu wa taala mu ngi addu ci suratu nisa mooy 4e saar ci aaya 115 maanaam téeméer ak fukk ak juróom yàlla subhanahu wa taala mu ne wa man yushaqiqi rasul képp koo xam ne dangaa juyoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam dangaa wuuteeg moom kañ ngay wuuteeg moom min baadi ma tabayyana gannaaw bam na leeree ne lahul huda lii mooy yoonu njub woowu noonu nga ne ko foofu ñukku nga daal di topp lépp lu la neex moo tax borom subhanahu wa taala mu ne wa yattabi mu topp gayra sabilil muminin yoon wu wuuteg yoon wi way gëm ñi jaar ndax way gëm ñi yoon bi ñu jaar mooy yoon bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon comme ni mu ko dénkaanee woon alaykum bi sunnati canam ko dénkaanee woon tamit ba muy wax naan taraktu fiikum amrayni lan tadillu baadi ba xadis ba jeex gennaaw ga mu daal di topp lu ko neex bàyyi yoon wi wuutek way gëm ña yoon bi ñu jaar borom bi nee na nu wallihi maata walla dinañ la féete woo ak la nga féete lépp loo mënti tànn nga def ko diine yàlla nee na dañ lay bàyyeek loolu kon yow jullit bi ngel la waay tànnal diine lislaam xool ni ko yonent bi doon jëfee wattandiku lépp loo xam ne dafa wuutek njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla nee na wa man yabtaghi gayra al islaama diina falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin lépp loo mënti tànn nga def ko diine te bokkul ak diine lislaam yàlla tabaraka wa taala du la ko nangul te yawmal qiyaam da nga koy perte ndaxte kenn def loo wula ko kon yàlla subhanahu wa taala mu ne wa yattabi gayra sabilil muminin nuwallihi ma tawalla dinañ la féete woo ak li nga féete yemu ca de yawmal qiyaam bés boo ñëwee wa nuslihi jahannam il faut kat ñu jaarul la sawara kat ñu lakka la ci sawar si ba nga xam ne defoon nga loo xam ne bokkut ak santaane borom bi tabaraka wa taala yàlla mu ne wa saat masira yoon wii day yoon wu bon la yoon wu ñaaw la kon yow jullit bi toppal li nga xam ne moom mooy njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na la doy sëkk yàlla nañ ci yàlla tënk